أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. سبحانك ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ginnaaw sant yàlla julli ci yonentam bi ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi woon ci suratul an'am aaya téeméer ak fukk ak benn lañu war a tàmbalee tey. borom bi yàlla di wax: walaw annana nazzalna ilayhimul malaa'ika wa kallamahumul mawta wa xasharna alayhim kulla shay'in qubula maa kaanu li yu'minuu illa an yashaa allah walakinna aksarahum yajhaluun. yàlla ne walaw annana doonte ne ñun yàlla nazzalna wàcce nañ ilayhim jëm ci waa màkk yooyu di weddi alqur'an, di weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di weddi lislaam ji ne mooy diiney dëgg. buñ wàcce woon ci ñoom almalaikata malaayika yi, malaayika yàpp naan leen yonent bi yàlla ko yónni, alquran ji wax yàlla, lislaam ji mooy diiney dëgg, maa kaanu li yuminu du tax ñu gëm illa an yasha allahu lu dul daa soob yàlla. wax ji ci waa màkk ak ñi yonent doon waxal ñuy weddi la jëm, waaye mi ngi jëm ba tey ci képp ku wooteb lislaam yegg ci moom, leer ci moom, mu weddi fetteerlu. kooku nañu xam ne bu malaayika yi wàccoon ci moom di ko wax ne alquran, lislaam, yonent bi dëgg ngi nii, maa kaanu li yuminu illa an yasha allahu duñu gëm lu dul daa soob yàlla. dafa am ñoo xam ne yàlla moo naaguloo yonent bi seenu ngëm, moo tax wax ji dafa bokk ci kéemtaani alquraan yi tegtale dëggug yonent bi ak ne li muy wax yépp ci yàlla la bàyyi ko. ndax ñi mu naaguloo ko buñ wëlbati ko woon gëm, abu lahab bi yàlla wàccee suratul masadi dundaat na fi ay at. waaw, bu xëyoon xëy gëm yàlla dugg ci lislaam te yàlla wax ak doonam nitu safara, wax ak kéefiram goo xam ne ci lay dee ba mbugulum yàlla dal ci kawam, kum neex nga sikk sàkk wala nga weddi. waaye ba yàlla waxee ci moom naaguloo ak gëmam du masa am, bu fi doon dundaat junney at du masa gëm yàlla. amul kéemtaan bu ko réyee nag ba tax mu gëm yàlla. xam nga ñoom dafa bokkoon ci seen wax, dañoo waxoon ne ko feek indiwoo yàlla ak malaayika yi, aw taatiya billahi wal malaikati qabila, duñ la gëm. bokkoon ci seen waxit lan nu'mina xatta nu'ta misla ma utiya rusulullah, li feek joxuñ ñu lu mel ni liñ jox yonentu yàlla yi nun duñ gëm. yàlla ne bu ma wàcce woon ci ñoom malaayika yooyu ñuy waxit day du tax ñu gëm. wa kallamahum doonte ne wax naag ñoom almawta way dee yépp, maa kaanu li yuminu du tax ñu gëm illa an yasha allahu lu dul daa soob yàlla. ki dee daa nekk ci yaqin, nit ki ba dee teewee mu ne ci sukuraat rek la yegg ci fa kashafna anka ghitaak fa basaruka al yawma hadid. ay bëtam day ñaw rëy lool, muy gis lépp lu mu doon weddi, lu doon kumpa, mu jàkkaarloo ak moom xam dëgg gi mu leer nañ ñi fi moom. waaye ñii way dee yi weesu loolu am aynul yaqin, am xaqul yaqin ci liñ doon wax, ci li yonentu wax yépp,
buñ delsi woon di leen wax ne lii mooy dëgg maa kaanu li yuminu du tax ñu gëm illa an yasha allahu lu dul dafa soob yàlla. wa xasharnaa doonte ne pangal nañ alayhim ci seen kaw wa xasharnaa buñ pangoon alayhim ci seen kaw kulla shay'in lépp xubulan mu ñëwee leen kanam ñu jàkkaarloog moom. dañuy wax mbir mi ñëw na xubulan wala dubura. xubulan mooy ñëwee na ci kanam nga jàkkaarloog moom, duburan mooy ñëwee na ko ginnaaw. nit ki li ko ñëwee ginnaaw gisu ko mën na caa ji jaaxa, waaye li ko ñëwal xubulan mu jàkkaarloog moom. ñoom day bu lépp ñëwoon, lépp lu leen alquran di wax, lépp lu leen yonentu mas a wax bu ñëwoon ci seen kanam ñu jàkkaarloog moom maa kaanu li yuminu du tax ñu gëm. xubulan nag am nañu ko firee di ay giir, maanaam qabilan qabila, giir par giir, mu mel ni lu ñu njengal la. maanaam buñ leen gaaraloon xeeti yonent ye jiitu woon ñoom ñëpp ñu ñëw di xabaar dëggu yonent bi, dëggu alquran ji, dëggu lislaam ji, maa kaanu li yuminu du tax ñu gëm illa an yasha allah lu dul daa soob yàlla borom bi. ndax kat yàlla rek moom hidaaya mooy jubal ko ko soob, yahdi man yasha wa yudillu man yasha, moo tax mooy def lu ko soob. wax na ci yeneen aaya alladina xaqat alayhim kalimatu rabbika laa yuminuun, ñi kàddug yàlla wàcc ci ñoom ne mbugal lañ jëm way texee di lañ, ñooñu duñ mas a gëm. walaw jaatum kullu ayatin xatta yarawul azab al alim. bu leen aay yépp ñëwaloon taxul ñu gëm lu dul rek tàbbi nañ ca mbugal mu metti ma. te mbugal moom sax day bu ñu leen jëlee woon delloowaat leen ci àdduna ba tey dañuy weddiwaat rek. walaw ruddu la aadu lima nuhu anhu. loolu mooy walaw annana nazzalna ilayhim almalaikata wa kallamahum almawta wa xasharna alayhim kulla shay'in qubulan ma kaanu li yu'minuu illa an yashaa allahu walakinna aksarahum yajhalun. lii mooy mbir mi, walakinna aksarahum, waaye li ëpp ci ñoom yajhaluuna danañu réer, xamuñ ne mbir mi ci loxol yàlla nekk. dañoo yaakaar ne ñoom gëm ak bañ a gëm ci ñoom la, bu bés bu leen neexee gëm, bu leen neexee weddi. waaye déedéet, dëgg-dëgg mbir mi ngi ci yàlla, mooy jubal ko ko soob, mooy wàcc ko ko soob mu des ci sànku ci ak réer. ñoom nag ñi ëpp ñoom dañoo réeree lii. aaye bii borom bi di fàttali yonentu yàlla ya ko jiitu woon, di ko wax ne nii ñu koy weddee ak lu mën a gis ci ñoom rek defoon nañ lu ni mel wala lu ko raw ay yonentu yu ko jiitu woon, kon muñal comme nañu muñe woon ñoom. di waxit ne ñi nekk ci caay-caay ak mbon dañuy ànd di dimbalante, di doolelante. seytaane yi nit yi, seytaane yi jinn yi dañuy wax yu wante. seytaane si topp nit di ko bewloo, di ko réeral nit ki, di góorgóorlu di xeex ak moom. saa bu amee seytaane bu jekku nit ba réeral ko, bu taseeg beneen seytaane dana ko wax ne man sama waa ji fii laa ko jaar ba sànk ko, kon sa waa ji defal nii, jaaral ak moom fii. noonu la koy defee seytaane si nit. léeg-léeg nit di góorgóorlu, nit ni moom taxaw rek dogu ci dana ko yàq, dogu ci dana ko gàllankoor. kii góorgóorlu ci njub, nit ni moom sàggan fas yéene rek kii duma ko bàyyi lu dul daa sàggan, mu jaral ko lu bari. nit di góorgóorlu ci jaamu yàlla, nit di góorgóorlu ci rafetal diggante mook yàlla, góorgóorlu ci sàmm diineem, defar ay jikkoom. nit di góorgóorlu ci njàngam, nit di góorgóorlu ci liggéeyam, nit di góorgóorlu ci li ko war, li tax yàlla bind ko. nit ni moom doon seytaane ci sotti, taxaw ci gàllankoor ko, di dimbandikoo yeneen nit wala di dimbandikoo ay jinne ñu di ko xalaatal ak di ko wax nu muy def ba yàq kii. moo tax borom bi ne wa kadhalika niki noonu jaal naa def nañ li kulli nabiyin ñeel bépp yonentu bu fi masa jaar aduwan ay noon yooya shayatin al insi mooy seytaane yi nit yi, wal jinni ak seytaane yi jinne yi, yuuxi dana waxyu
baat bi ci luxa maanaam dana xamal dana jotli baaduhum lenn ci ñoom ilaa baadin jëm ci lenn zuxrafal qawli luñ taarli neeni wax xuruuran ci waru. zuxruf mooy loo xam ne baatil la neen la waaye dañ koo taaral ba muy niru dëgg di niru lu am solo te du dara. mu ne seytaane yi nit yi ak jinne yi benn yonentu muccul ci ñoom. yonentu bu mas a ñëw rek songu nañ ña koy wuyu di leen jëm a gàllankoor ci njubug yàlla gi te ñoomi nen nag ña ngay dimbalante. loolu ab soññe la ci mboolem kuy góorgóorlu muy dimbalanteeg ay mbokki jullitam yuy góorgóorlu. ku ci bëgg a wàcc yoon bëgg a sàggan sax mu laabire ko jéem koo delloo si kam kàttanam. loo xam ne boo ko laabiree mu jariñ ko rek cim njàngam ci dundiinam ci ay mbokkam ci liggéeyam ci lu mën a doon rek nga yeggee ko ngir yàlla. comme seytaane yi ñooy dimbalante di wax yu wante ak mbon ak nu ñuy def ba yàq nit ñi waaye ñiy góorgóorlu di rëcc seytaane di mucc ci seytaane nañuy dimbalante ci loolu ñoom it. yàlla ne lii yépp nag moom mooy kiy dogal. walaw shaa rabbuka bu sooboon yàlla sa boroom maa faaluuhu duñu ko def kon buñ ko defee moom la soob. fa darhum bàyyi leen wama ak la nga xam ne yaftaruuna danañ ko duur. kon wax ji yépp mooy yow sab tool mooy jottali buñ fetteerloo bañ a jël li nga leen jox loolu mbirum yàlla la seen diggante yàlla la yàlla dana ko liggante ñoom. fa darhum bàyyi leen wama ak la nga xam ne yaftaruuna danañ ko duur. mi ngi lay woon fii ne seytaane yi lañuy naxee nit ñi ak fa ñuy jaar ba yàqal nit ki lépp ay duur la dara dëgguwu ca. fa darhum wama yaftaruun. ay bi mi ngi lay fàttali wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni yàlla ne leen na lu ne rek bind naa ci ñaar. moo tax wax yu ñaar la dafa am wax yu yàlla am wax yu seytaan. ñi ngi ni yuuxi baaduhum ila baadin zuxrafa alqawli gurura wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim wali tasga ak ngir na jeng ilayhi jëm ci waxi neen yooyu jëm ci zuxrafa alqawli afidatu alladina xoli ñi nga xam ne laa yuminuuna bil axirati duñu gëm bés bu mujj ba duñu gëm bés penc bésub taxawaay ba. wali yardahu ak ngir ñu gërëm ko wali yaqtarifu ak ngir ñu fàggu maa lépp loo xam ne hum ñoom waqtarifuuna way fàggu lañ ko ci ay bàkkaar. ñi nga xam ne gëmuñu yàlla dëggaluñ bés penc dëggaluñ dara la ca gannaaw dee ñoom la seeni xol di jeng ci yooyu seytaane yi di wax yu wante ñoom ñooy gërëm loolu ñoo koy gëm di fàggu bakkaar yu mel ni ña leen jiitu woon ci loolu doon fàggu. waa Màkk doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko léegi yow comme woote nga kenn nga ci ñun suñu mbokk nga woote nga nun wedd nañ la wutal àttekat bu ñu àtte nañ dem ca fóore yahud ya ak fóore nasaan ya comme ñoom ay boroomi téere lañ woon ñu wax ñu lii nga ñu indil dëgg la wala du dëgg. te balaa ñuy wax lii ñoom gis nañ ay yahud gis nañ ay nasaraan wax ak ñoom waxin wu ñaaw ci yonent bi ba ñooña ne leen lu kooku li muy wax du lu wér yàlla wàccewu ko. ñu ne ko waaw léegi nañ dem ca kilifaay yahud ak nasaraan yooyu ñu àtte ñu. yàlla ne ko wax leen lii afa xayra allahi abtaghi xakama abtaghi man ndax danaa sàkku xakaman ab àtte xayra allahi ku dul yàlla naka laay bàyyee yàlla dem ci keneen di sàkku mu àtte ñu. tontu leen loolu wax leen yow muhammad afa xayra allahi ndax ku dul yàlla abtaghi danaa ko sàkku xakaman muy àtte sama digg ak yéen wa huwa te moom yàlla alladi mooy ki nga xam ne anzala moo wàcce ilaykum jëm ci yéen alkitaaba téere bi. yàlla mi jox ma alquran mu jëm si ci yéen ma di leen ko jotali ndax dinaa ko fa bàyyi di wuti keneen mu di ma àtte yéen. téere bi mufassalan mbir mu muy lu ñu tàqale di leen wax lu leer lu dëggu
lu wér lu dara mënta dindi mufassalan mbir muy lu ñu tàqale dëgg ak neen gi leer naññi njub géeg réer gi leer géeg lëndëm gi baax ak bon leeree fi naññi walladina te ñooñu ngeen bëgg maa yóbbu muy yahud ak nasaraan yooyu walladina yàlla ne ñooñu nga xam ne aataynaahum jox nañ leen alkitaaba téere joxoon nañ leen tawraat ak injil ak téere yi wàccoon ci ñoom day ya'lamuuna danañ xam annahu ne alquran ji munazzalun lu ñu wàccee la min rabbika mu tukkee ci sa borom bil xaq ca dëgg falaa takuunanna bul nekk mukk minal mumtariina ci way sikk sàkk yi bul bokk mukk ci ñiy weranteeg seen bopp maanaam ñi sikk sàkk doonte yahud wala nasaraan nee nañ li yàlla wàccewu ko ñoom ña xam ci ñoom xam nañ ne lii alquran waxe yàlla la yàlla ko wàccee dañuy am tawfiix kay gëm bokk ci way tax yi wala ñu fetteerlu weddi wala ñu wax lu ñu xamul di xam-xam lu te xamuñu waaye mboolem ñi xam ci ñoom walladina aataynaahumul kitaaba ñiñ jox ci ñoom téere ñu jàng ko ya'lamuuna danañ xam annahu ne alquran ji munazzalun min rabbik lu ñu wàccee la mu tukkee ci yàlla sa borom bil xaq ci dëgg falaa takuunanna bul nekk minal mumtariina ci way werante yi waaye ñi warante seen bopp mooy ñi sikk sàkk waxoon na ko fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladina yaqra'una alkitaba min qablik boo leen laajee dañ la wax ne laqad jaaka alxaqu min rabbika falaa takunanna minal mumtarin mboolem ñi amoon xam-xamu tawraat ak injil bu wér xam nañ ne moos alquran ji waxe yàlla rek la xam nañ ne lislaam ji rek mooy dinay dëgg bu yàlla di wax yoon nag boo dee sikk sàkk laajal ñooñu yow jullit bi yow lay waxal ba jantu tey baraana boroom xam-xam bu sonn ci xam-xam jeexal ci dundam di ca gëstu xam ca lu ne waaye loola mu xam ca bis bu ko tegee ci pegg alquran fekk alquran dëggal na lépp lum jot ci xam-xam boobu mu doon dëgg gu leer gu wér alquran dëggaloon na ko bu yàgg bu dee neen gu muy dàqit alquran dàq na ko bu yàgg moo tax bari na ku jàng ba am xam-xam ci wàllu faj wala ci wàllu doomu aadama ak fi muy cosaanoog fu muy jaar ba ñëw ci àdduna waaye lam ca xam jëfandikoo ay jumtukaay ak ay machine yu xarala yoo xam ne bi mu amee jamono sax yàggul ba gis ci lu leer gis ne ndeke lii alquran wax na ko bu yàgg wala yonent wax na ko sunna ay xadis yu wér jàngale ko kooku du mën a def lu dul gëm yàlla ndax daf koy wóor na jamono ji alquran doon wàcc jamono ji yonent doon dund booba xam-xamu nit yégguloon fii lii ci yàlla rek la mën a bàyyi ko am na ko bind mutabaqatu ilmil ajinna lima fil kitaabi wa sunna waaw moom day gëstu am xam-xam bu rëy bu xóot ci doomu aadama ak ni muy sosoo ci biir yaayam diir ba muy nekk nutfa diir ba muy nekk alaqa ba muy nekk mudaqa ak na muy formé woo na ba ni muy ñëwee ci àdduna waaye gis ne lii yépp aaya alquran yi lim ci xam-xam lim ci am ci xam-xam gannaaw gëstu yu xóot yu metti gannaaw jëfandikoo ay machine ak jumtukaay yu xarala ndeke lii yonentu leeraloon na ko ci xadis yu wér alquran wax na ko bu yàgg mu am tawfiixu dugg ci lislaam ba noppi nag di woote lislaam di wane ne xam-xam bii nga xam ne ñi ngi fii door a yegsi li nga fi xam mu leer ñu tax dara mënu koo dindi dafa dëppoog li alquran waxoon bu yàgg dëppoog li sunna waxoon bu yàgg watam mat na kalimatu rabbika baatu yàlla sa borom sidqan ci dëgg wa adlan ak maandu watam mat kalimatu rabbika sidqan du dëggula ci mboolem lu muy xabaar wa adlan di lu maandu ci lépp lum àtte laa mubaddila déet benn aji weccee li kalimaat yi ñel ay baatam ay àtteem dara du ko weccee ay xabaaram dara mënu koo dàq lépp lum baaxal loola baax
lum dëggal mooy dëgg, lum bonal bon na, lum dàqu na, lum àtt rek maandu na, jub na, lum wax rek noonu la. laa mubaddila li kalimaat yi, amul dara benn dëgg du mës a ñëw di soppi dara ci kalimaatu yàlla yi. lii lu leer la. dañuy fàttaliku lenn ci mbokk yi nga xam ne dañuy xëy rek di weddi lu leen neex ci lislaam, wala ñu for dara ci ku wax ay waxam yoo xam ne teguwul ci xam-xam, am lu muy saxal wala am lu muy dàqat ci diine te tegu ko ci xam-xam, ba not bëgg koy indil ay layal. am mbokk mu doon weddi nasq ci alquran, nga xam ne ñi jàng ulumul quran rawat nañ jàng ilmu usulil fiqh xam nañ ko mu doon lu leer ci ñoom ak ay xaajam yépp, waaye la muy tegtaloo di dàq ne nasqu naasix ak mansuux mënta am. yàlla neen laa mubaddila li kalimaat yi, bu waxee kenn mënta indi lu wecc ay waxam. subhanallah, ndax loolu mooy naasix ak mansuux? yàlla nañu yàlla musal ci réer ak kuy réer laate. waxoo moom yàlla assamiu mooy aji dégg waxi jaam yi, alalimu mooy aji xam seen mbir. wa in tuti ndem danga topp aksara man fil ardi, li ëpp ci ñi nekk ci suuf boo leen toppee yu dilluuka ñu sànk la réeral la an sabilillahi walis yoonu yàlla. ndax ñoom in yattabi'una déet ñuy topp illa dhanna lu dul njortu, wa in hum te déet ñoom illa yaxrusuna lu dul dañuy nar. ñene li ëpp ci waa suuf boo leen toppee ñu sànk la réeral la. ba tey ji ñi ëpp ci waa suuf dañoo wedd yàlla, dañoo nekk ci ay neen, dañuy jaamu ay xërëm, dañuy bokkaale yàlla, dañoo topp seen bakkan di def lu leen neex. moo tax boo toppee ñi ëpp ci nit ñi rek yudilluka an sabilillah. ndax ñoom kat in yattabi'una illa dhanna, ñu bari seen njort lañuy topp. waaw, ñenn ñi liñ xam jàkkaarloog moom gis ko wala ñu dégg ko wala ñu mën koo laal muy dégg gu leer naññi, am na leneen lu ñuy xalaat ci seen xel lu amul benn wéeruwaay, dëgërul, taxawul, loolu lañ gën a gëm. topp njort moo leen gënal topp dëgg gu leer gi. in yattabi'una illa dhanna. xam nga nit ki gis aw bëy wu tëdd ci sajjaada buñ lal, fekk borom sajjaada ba dem na bay fa kurusam, bëy wi tëdd di matt kurus gi, mu jël téléphone am di filma di wax ne bëy waa ngi wirda, kéemtaanu yàlla, bëy wi day wirda. kan moo ko wax ne bëy wi day wirda? lu dul in yattabi'una illa dhann, lu dul wa in hum illa yaxrusun. ku ne xam na bëy ak xar yi nekk ci biir kër yi miinanteeg waa kër gi lool, ba saña ñëw fekk nga toog ñu taxaw seen pegg, boo yoree dara sa loxo sax ñu bëgg koo lekk, boo leen dàqee ñu bañ, wala bu ñu demee ñëwaat, saña tëdd fu leen soob. bokk loolu rek la. waaye gëm ay mbir yu gëmuwul ba tax li ngay gis di ko weddi, xam ko mu leer nañ fi yow nga bëgg koo weddi, di xalaat leneen loo xam ne lépp ay njort la, bëgg koo topp, loolu jullit da ko war a wattandiku. ñii romb ci mbedd, ndox muy sotteeku di bàyyeekoo ci biir suuf, seen xel demut ci ab tuyau bënn na fii, nañ gaaw defar ko, wala nañ wax borom kër yi ñu defar seen tuyau bi balaa ñu leen di xëyee facture ndox yuñ mënta fay. ñu ne kéemtaanu yàlla, ndox a ngi nii di ball ci biir suuf, jël seen téléphone di film di tasaare. dëgg-dëgg nit ñi nañ noppal nit ñi te noppal seen bopp, bàyyi caaxaan yi. loolu même bu doon ndox muy génn ci suuf, ana kéemtaan gi? lu fi yéeme? ndox muy génn ci suuf bu bëree yàq, bu bëree gaañ faat, ana kéemtaan ga? léeg-léeg nit jommi ci ay caaxaan, jàpp ne gis na lu rëy, gis na nangam, te bu jiit loon xelam tuuti, dëgg-dëgg day mucc ci loolu. ndax ñaare loo gis rek teewalal sa xel, nga xam ne lii tabi'i la, lu naturel la, nii la war a demee. waaye bu dee lu yëngu rek nga ne kéemtaan, wala jinne ja yegg na, wala nangam ba soppeeku na, yuuxu daw jommi. wallahi bari na ñuy loru ci yu mel noonu, te wooyo fu xel wala wooyo fu ngëm ak gëm ay neen yoo xam ne daa nekk ca gannaawi gannaaw, te nga jàkkaarloo dëgg goo xam ne mënoon nga koo firee li ngay gis nii. loolu moo leen ko yóbbee. yàlla nañu yàlla musal ci réer.
inna rabbaka naka yàlla sa borom huwa a'lamu moom day dana xam huwa moom a'lamu dana xam man yadillu kuy réera an sabilihi walis aw yoonam wa huwa te moom a'lamu moo gën a xam bil muhtadin ci way gindeeku yi yàlla moo gën a xam jaamam yi sànku bàyyi aw yoonam moo gën a xam jaamam yi jub nekk ci aw yoonam te alhamdulillahi rabbil alamin moom mi gën a xam lépp moom rek mooy àtte moom rek mooy fay ñépp ci moom lañuy dellu aay bi nag waxdu la ab dëxal la bu yàlla di dëxal ñi ko gëm nekk ci njub ak xéewal ga leen di xaar waaye tëkkoo la it bu muy tëkku ña ko weddi nekk ci réer la leen di xaar ëllëg moo tax waxdu la waxiid la yàlla moo gën a xam ñi jub lim jublu kinaaya la lam jublu dëgg-dëgg mooy fay gim leen di fay moo gën a xam ñi sànku jubluwaay bu dëgg-dëgg mooy mbugal ma leen di xaar aaya yi ci topp jële nañ ci ibnu abbas radiallahu anhuma mu ne yéeféer yi bés dañ ne waaw jullit ñi yéen lu tax li ngeen di rendi ngeen di ko lekk ne dagan na te lu medd deel boppam ngeen ne daa xaraam xanaa gëmu leen yàlla gëmu leen ne yàllaay rey li yàlla rayal boppam kay moo war a gën a baax sax li ngeen rayal seen bopp yéen lënt gi lañ sànni ci seeni xol alquran wàcc yàlla ne fakkuloo lekk leen mimma ci lépp loo xam ne dukira tuddeef na ismullahi tudd yàlla alayhi ci moom in kuntum dem nekk ngeen mu'minin di way gëm bi aayaatihi ci ay aayam lépp loo xam ne yéen a ngi koy rendi di tudd yàlla yéen a ngi koy rendi ci bismillah kii rendi lañ ko digal mooy na wax bismillah moo tax bu rendee te waxul bismillah te moo ko tey amul ci benn ngànt li wér mooy loola mu rendi medd na sobe na baaxul daganul rawat na mu bay tudd yàlla tudd kaneen bari na wala am na ñàkkul kuy rendi ci turu diw bàyyi fi turu yàlla loolu day def la nga rendi mu doon medd def ko muy lu sobewu lu xaraam benn jullit waru koo lekk dafa bokk ci barab yi nga xam ne bismillah dafa war rendi fakulu lekk leen mimma loo xam ne dhukira tuddeef na ca ismullahi tudd yàlla alayhi ci moom ki fàtte wax bismillah nag ba lam doon rendi na ko ba noppi yàlla jéggal na ko ndax toppewu ko jàppewu ko loola mu fàtte ku ko fàtte ba tàmbali rendi parewul mu fàttali ko na ko wax fu mu mën a toll rek na ko fa waxee loolu la kon fakulu mimma dhukira smullahi alayhi in kuntum bi ayaatihi mu'minin bu dee gëm ngeen yàlla wa ma lakum ana lu leen dal allah taakuloo ngeen bañ a lekk mimma ci la nga xam ne dhukira tuddeef na ismullahi turu yàlla alayhi ci moom maanaam lënt yooyu ak waxi neen yooyu yéefari di wax naan li yàlla rayal boppam moo gën a yey ngeen lekk ko lu tax ngeen bañ koo lekk di lekk li ngeen rendi yéen da ngeen a nekk ci ndigalul yàlla moo leen digal rendi leen digal leen bu ngeen di rendi leen ci aw turam wax leen bismillah kon bu leen bañ a lekk mukk lu ngeen rendi ci turu yàlla waaye bu leen rendi mukk nag loo xam dafa bu leen lekk mukk loo xam ne daa dee cig medd wa ma lakum ana lu leen ñeel allah taakulu ngeen bañ a lekk mimma ci loo xam ne dhukira tuddeef na ismullahi tudd yàlla alayhi ci moom waaw te xam ngeen ne loolu lu dagan la ndax yi xaraamoon borom bi leeral na ko waqad fassala tàqale na lakum ñeel leen maa xarama lam xaraamal alaykum ci yéen lam xaraamal ci yéen mooy almaytatu wa damu wa laxmul xindiir ba ca aaya ba illa ma turirtum lu dul loo xam ne da ngeen a loru ilayhi jëm ci moom illa ma dara la nga xam ne turirtum loru loof na leen ilayhi bu ngeen loroo ba bëgg a xala ko ngir xiif moom medd ak mbaam xoox yooyu yëpp man ngeen koo jëfandikoo ba génn ci xaalu lor googu wa inna kasiran naka ñu bari ci nit ñi nag la yudilluuna dañuy réeralaate bi ahwaayim ci seeni bànneex bi xayri ilmin ci lu xam-xam li ñuy wax teguñ ko ci benn xam-xam lu dul topp seen bànneex rek inna rabbaka naka yàlla sa borom huwa
moom rek alamu mooy aja xam bil mu'tadina ci way jalgati yi yàlla mooy ki xam ñii wàcc yoon ñii fetterlu ñii def ay trem ñii bañ a jëfee ndigalam seen faye ngi ñëw seen bés ngi leen di xaar yàlla ne wa daru bàyyi leen zahiral ismi aji feeñi bàkkaar wa baatinahu ak aji nëbbuy bàkkaar bàyyi leen mooy yàlla yu feeñ yi ak yu nëbbu yi am na ci mufassiroon yi ñu wax ne zahiral ismi wa baatinahu mooy bàyyi leen bàkkaar yépp bàkkaar bu bàyyi leen def bàkkaar lu néew ak def bàkkaar lu bari bàyyi leen def bàkkaar bu ndaw ak bu mag bàyyi leen def bàkkaar bu feeñ ak bu nëbbu mooy zahiral ismi aji feeñi bàkkaar wa baatinahu ak aji nëbbam am ñu ko firee ndax ak njaalo daa xewoon tasaaroo ba am jigéen ñoo xam ne dañ daan samp seen drapeau foo seen drapeau ba xam ne ab jaaykatu boppam moo nekk fee loolu ba tey jii mi ngi am jigéen ñoo xam ne loolu mooy seen métier di am sax ay carte yu leen di daganal loolu ci réew moo xam ne ay jullite ko dëkkee kon ñu ne zahiral ismi mooy az-zina ma al bagaya zawati rayat ñooñ di jaay seen boppam seen drapeau njaaloog ñoom nga xam ne ku fa dugg rek ñëpp dañu xam ne yow mi njaaloo loolu tax a jóg loolu mooy zahiral ismi wa batinahu mooy az-zina ma al qalila wa sadaiq wal ahdan njaaloog xarit comme ni ko nit ñi di waxee koo xam ne danaan diw dañuy génn wala yu mel noonu génn goo xam ne lépp lay xew seen diggante lu xaraam la am na ñoo xam ne dafa mel ni dañ koo boole seen dundu ba faw rek xale bu góor ba wala bu jigéen ba dana am xaritam boo xam ne àndoom la léeg-léeg sax way juree dañ koy xam bàyyi leen te mu mel ni li ñuy def lu jaadu la ñu ne lan dañuy génn yàlla ne wadaru baaxi leen zahiral ismi aji feeñi bàkkaar wa baatinahu ak aji nëbbuy bàkkaar xeetu bàkkaar yi daal bàyyi leen yépp waaye nit yàlla yi buñ koy firi ñoom dañ naan zahiral ismi aji feeñi bàkkaar mooy bépp bàkkaar bu nit di def ci cëram yii mooy yàlla gu muy mooy ci aw làmmiñam ci ay noppam ay bëtam ay loxoom ay tànkam biiram pëyam mbooleem cëri juróom-ñaar bàkkaar bu ñu def wala farta yi luñ ci neenal loolu zahiral ismi la baatinahu mooy yi nëbbu ci xol yi jàngoroy xol yooyu nga xam ne mën naa am diggante boroom ak yàlla la yem nit ñi sax mën nañ cee bañ a xam dara fekk boroom a ngi làmboo ci xolam ak rëy wala ak ngistal wala ak coxor wala ak kañaan wala loolu mooy wa daru zahiral ismi wa baatinahu te bàkkaari xol yu nëbbu yooyu ñoo gën a bon ñoo yées ñoo gaaw ci texeedil nit ki kii mooy yàlla ci ay cëram saa bu defee ak mooy ma nga ca mooy ga bu fa defoon fukki minute ñaar fukki minute waxtu di mooy ma ngay am bàkkaaru mooy ga rek bu ca pare na ca léegi nag mu doon mooy koo xam ne jeexite da koy topp waaye gis nga xol bu tilim làbboo caay-caay wi moom daa dëkk ak borom daa nekk mooy yàlla waxtu mu toll boo gisee nit yàlla yi sonne lool laabal ab xol ak defar ko parce que jikko yu bon yooyu ak yu xaraam yooyu boof ci xol 24/24 daa taxoog nit ki moo tax la muy yenu ci bàkkaar yàlla rek xam nu mu toll ku ne war a góorgóorlu ci setal ab xolam doon dëgg-dëgg jullit te xam ne bés penc ci dara du fa jariñ illa man atallaha bi qalbin salim xol bu set wecc xol boo xam ne borom génne na ci lu dul yàlla faxe ba léppam yàlla rek tax kooku talu la noonoo kenn talu la soxoree ka kañaane kenn talu la bàyyi xel kenn ci ay jëfam wala ay waxam lépp yàlla da koy day doon lu sell ñeel yàlla keneen amu ca cër wa daru zahiral ismi wa batinahu inna alladina naka ña nga xam ne yaksibuuna danañ fàgguwal isma bàkkaar moo xam bu feeñ wala bu nëbb boobu sayujzawna def na fay leen bi ma kaanu ca lañ nekkoon yaqtarifuuna di ko fàggu wala taakuloo bu leen lekk mimma ca la nga xam ne lam yuzkar tuddeeful ismullahi turu yàlla alayhi ci moom bépp bahima bépp xayawaan bu dagan yow jullit nga di ko rendi
te tuddoo turu yàlla ca rendi ga loola alquran nee na bu leen ko lekk wala taakulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi bu leen lekk lenn loo xam ne bañ koy rendi tudduñ ca turu yàlla moo xam dañ caa bañ a tudd yàlla ci tey tudduñ fa dara wala tudd fa turu keneen ku dul yàlla loola mooy sobe mooy medd mooy lu xaraam cib jullit wala taakuloo bu leen lekk mimma ca la nga xam ne lam yuzkar tuddeeful ismullahi tudd yàlla alay ci moom li am koo xam ne làmmiñam tàmm na lu muy def rek tàmbalee ko ci barkeb sëriñam bu dee ren sax bismillah barkeb diw lu mata mooy toogi noonu ndax ren di moom bismillahi yem ca doy na tudd yàlla la fi yàlla digle mooy tax li ngay ren di dagan kon boole fi tudd yàlla ak dara wala bay tudd yàlla di fi tudd laneen wala lànk bañ fay tudd turu yàlla ku mel noonu wërta rendi ndax bu rendee lam ren day médd wala taakulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi te yàlla loo ko booleel mu bàyyi la ak loola am na yoo xam ne day niru lu woyof wala nit ñi yàgg nañu ko def yàgg koo def ñi leen war a yedduñu leen ñi leen ko war a aayewuñu leen wala sax yëguñu ko bàyyi leen ca ba muy niru ne lu amul solo la fekk lu diise diis lu rëy rëy la baraana koy rend saa bu noppee lam rendi médd na ngir baat yum tàmm ci làmmiñam rek wala yaakaar ne rendi moom mooy na tàqale na dagg baat ba rek alquran ne wala taakuloo bu leen lekk mimma ci lépp loo xam ne lam yuzkar tuddeefut ismullahi tudd yàlla alayhi ci moom am na ci mbir yi nag maanaam lan mooy rendi ay façon la rëbb bi fetal lay rëbbee bal bi mooy ak rendeem saa bu waxee bismillah tiré doonte deena loola dagan na loolu mooy rendem yet la yor wala xeer wala ab xeej wala jaasi wala bépp ngànnaay bu mu yor na wax bismillah ba ngànnaay la di dem bu ko dalee mu dee loola mooy ak rendem waaye bu ko ngànnaay la daani loon te deewul nag na jël paaka rendi ko bu taxawee seetaan ko man koo rendi ko ba mu deel boppam day daal di medd day daal di xaram nappkat bi jën wi moom génnam ca géej gi rek comme moom bu génne ndox ma dee génnam ndox ma mooy ak rendeem moo tax yoon ne woon at-tahuru maa'uhu al-hillu maytatu am na ci xasaraat yi yu dagana lekk mel ni yenn soccet yi nga xam ne buñ dindee mbagg ya wala tànk ya mu dee loola mooy ak rendeem wa innahu naka rendi loo xam ne maanaam tudduñ ci yàlla ba noppi di ko lekk loo xam ne bañ koy rendi dañ faa tudd ab xërëm dañ faa tudd lu dul yàlla dañ faa bañ a tudd yàlla ci tey la fisqun ak caay-caay la ku génn ak topp rek mooy def loolu wa inna shayatina naka shaytaane yàlla yuuxuuna danañu wax yu ilaa awliyaihim jëm ci seeni wàlliyu way méngoog ñoom li yu jaadilookum ngir ñu dagg sante ak yéen comme niñ ko defee rek waaw ñëw di leen wax ne lu tax ngeen di lekk lu ngeen rayal seen bopp yéen te du ngeen lekk lu yàlla rayal boppam maanaam li médd waaye ñun li ñuy rayal suñu bopp ci ndigalul yàlla la te yàlla ñu jàngal naka lañ koy defee moo tax mu dagan ñu lekk ko waaye yàlla moom moo ñu jàngalit lépp loo xam ne dafa médd te ñu waroon koo rendi xaram kenn du ko lekk ginnaaw gi alhamdulillah xam-xam wane na ci anam gu leer ne mboolem lu ñu war a renduñ ko mu dee ak boppam médd am na ak lor ak ngaañ gu rëy gu nekk ci lekkam moo tax lislaam rek kay dëgg mooy diine joo xam ne yuxillu tayibaat wa yuxarrimul xabaayis lépp lu baax rek da koy daganal lu bon rek xaraamal na ko lum daganal boo xamagul baax ba it am na baax bu fa nëbbu lu mu xaraamal même boo ca xamul benn bon am na bon bu rëy bu ca nëbbu du ñàkk jamono wuññi ko ñëpp xam ne lii baaxul seytaane yi ñooy wax yu seeni wàllu yu li jaadiloo kom ngir ñu dàgg sante yéen bu leen déglu bu leen topp wa in ataatumuhum bu ngeen leen toppee innakum naka yéen la mushrikuun da ngeen di bokkaale ak yàlla mel ni ñoom aay bi ci topp ñu ne saw bu wàccam mooy islaamu Hamza ibnu Abdul Muttalib jàmbaari lislaam jooju radiyallahu anhu te bakkanam des ca Uhud
dañuy wax ne bés daa demoon rëbbi. jamono yooyu rëbbu daa bokkoon ci xew màkk ak fudul màkk sax nit daan sukkandikoo lu baree bari ci dundam ci rëbbu. bim ñëwee fekk noonu bi yàlla ba abu jahlin jël ay gëlem gu dee ba nëpp la woon ci biir ba neefare ya abu jahlin jël lépp sànni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am ci waa màkk lu loolu naqari lool ñu mer ca lool doonte mënuñ caa wax dara ngir abu jaxleeg tolluwaayam ak dayoom. bi xamsatu ñëwee am ñu ko wax ne ko daal abu jaxlin def na sa doomi mbokk mi tey jëf ju ñaaw si biriti gëlëm gee la ko sànni. ci la xamsatu ñëw mer ñëw songu abu jaxlin ak tàngooru metti ne ko waaw yow lu tax nga def li nga def muhammad mi. abu jahl ne ko waaw xanaa gisoo moom ni muy waxee ne ñun dañoo dese dañoo réer di ŋàññi suñu yàlla yi wuuteeg suñu baay ak suñu maam yi. xam te ne ko waaw an dëgg kay yéen da ngeen a dese da ngeen a réer yéen a ngi jaamu ay doj bàyyi fi yàlla ne ko man sax maa ngi dugg diineem ji ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. yàlla wàccee awa man kaana man ndax ku nekkoon maytan di ku dee fa axyaynaahu ñu dundal ko. aw man kaana man ndax ku nekkoon maytan di yéeféer fa axyaynaahu ñu jubal ko mu dugg ci lislaam. ku deewoon ci kéeféer fa axyaynaahu ñu dekkal ko ci lislaam. wa ja'alnaa lahu ñu defal ko nuuran leer gu leer naññi yamshi muy dox bihi ak leer gi fi naasi ci nit ñi muy Seydina Hamza mi ndax kaman mel na ni Abu Jahlin mi nga xam ne kaman mel na ni koo xam ne masaluhu misaalam fi zulumaat mooy daa nekk ci lëndëm ya laysa bi xaarijin te du mas a génn min ha ci lëndëm ya. waaw xol boo xam ne dafa réeroon yàlla taal ci làmp leeral ko daa xamul woon yàlla xamal ko gindi ko ci lislaam ndax yem naa koo xam ne moom mi ngi ci lëndëm te ci lëndëm lay des du ca mas a génn. ndax Hamza yemoon ak Abu Jahlin tont li ñëpp xam nañ ko déedéet. kadhalika ni ki noonu zuyina la taaraleef lil kaafirin ñeel yéefér ya maakaanu lañ nekkoon yaamaloon di ko jëf. noonu lañ taaralee yéefér yi seen jëf yu ñaaw. Abu Jahlin doy na ko ayib yorontu woote ci seen biir doonoon ko jub ko maandu ko dëggu ko ñu xam tey mu woote ñu waroon koo gëmuñ ko loolu doy na sëkk ayib. waaye jël ay lor di ko jëmee ci moom ak di jalgati ci xàqam di ko tooñ loolu dara mayu ko ko. ànd ak mi ngi gis ne lim def lu baax la ngir ne kii day weddi seen yàlla ya day weddi la seen baay ak seen maam ya nekkoon. yàlla ne wa kadhalika niki noonu jaal naa def nañ fii kulli qaryatin bépp dëkk boo dem fekk fa akaabira ay ponkal yu rëy mujrimiha ñooy doon kàccoori dëkk ba ñooy saay-saay yu mag ya li yam kuroo ngir nañ fexe fiha ca dëkk ba di fa fexeel yonentu yàlla yi ak ñi leen gëm ak ñi leen topp waaye na leen wóor na seen pexe yooyu yëpp seen kaw lay këpp wa maa yamkuruun duñu fexe illa bi anfusihim lu dul ci seen bopp rek wa maa yash'uruun te yëguñu li xew. comme Abu Jahlin moom noonu mu nekke woon doon ko def fa mag. wa ida jaatum bu leen dikkalee aayatun aaya bu bàyyi ko ci yàlla xaaloo ñu ne nun daal la nu'mina duñu gëm xatta nu'taa lu dul dikkeef ñu mislama kem la nga xam ne uutiya dikkaleef na ko rasulullahi yonentu yàlla yi. bari na ci waa mag dañ doon weddi di wax ne waaw yàlla nañu jox lu mel ni lim jox Muhammad nañu wax yu nim ko wax yoo nañu yónni nim ko yónnee bu bëggee ñu gëm ko. ab weddikat yàgg naa wax lu niroog loolu nga xam ne day mel ni ñoom ak kañaan wala ak yabaate lu tax kii yàlla tànn ko yónni ko bàyyi ñu feek joxoon ñu lu mel ni lim ko jox duñ ko gëm. yàlla nañu yàlla musal ci réer yàlla na yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar yu nëbbu ak yu feeñ jéggal ñu suñuy bàkkaar yu njëkk ak yu mujj yu ñu xam ak yu ñu xamul. yàlla nañu yàlla boole ci jaamam yi texe àdduna ak alaxira musal ñu ci texe di yàlla na yàlla musal ñu ci xeeti texe di yépp. yàlla defal ñu jàmm ju sax te defal ko bépp jullit fépp fu aw ay di tàkk ci réewi lislaam yi yàlla na ko yàlla fay wutal fa jàmm ju sax. yàlla kàtt na lislaam dëgëral jullit ñi musal leen ci seeni noon. way feebar yi yàlla na suñu borom saafara ñépp
yàlla na yàlla yëkkati képp ku feebar tëral, yàlla yëkkati képp ku ak ñàkk tëral, yàlla yëkkati kaweel képp ku ak réer tëral, ba ñëpp xam seen diine, ñëpp jub di góorgóorlu ci ni ko borom bi bëggee. allahu yàlla alamu moo gën a xam xaysu yaj'alu fan lay def risaalatoo ak yónnem. yàlla message bi muy jotli ay jaamam kan la koy teg ci loxoom ne ko jotlil, loolu du kenn yaa ko koy wax, moom mooy xool fi ko soob te moo xam. ñi wedd nag sa yusibu xalsat naa jot alladina ña nga xam ne ajramoo tooñ nañ saxaarun ak toroxte indallaahi fa yàlla, wa adabun shadidun ak mbugal mu tar mu metti bi maa ci saw bus la nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yamkuruna di ko pexe. nee na ñi nga xam ne ay mujrimun lañ, ay kàccoor lañ, di weddi yonentu yàlla yi ak di féttéerlu lab ci ay moy, seen bés ngi ñëw de toroxtaani gu mette ngi leen di xaar, mbugal mu tar moo leen di xaar ci liñ nekke woon ci àdduna te baaxul jubul. fa man yuridillahu ku yàlla namm ci moom an yahdiyahu mu jubal ko, yashrax day leeral ubbi yaatal sadrahu ab xolam lil islaam, day nangu lislaam, lépp lu bàyyi ko fi yàlla rek day doon lu leer nañ ni fi moom, lu ab xolam di nangu doon lu woyof mu mën koo jëfee ni ko boromam digalee, bu dee safaan mu bàyyi ko ni ko borom balooye. waaye man yurid an yudillahu ku yàlla bëgg sànk bëgg koo réeral, yaj'al sadrahu day def dënnam ba dayiqan muy dënn boo xam ne bu xat la, xarajan boo xam ne lépp aw tiis la, ay xat-xat la, ka annama yasaadu fi sama, mel ni kuy yéeg ci asamaan. xam-xam wane na ne nit fii muy mën a nooy yu baax mooy suuf si, wala bu yëkkati ko mu bañ a sori suuf. waaye nit bu yéeg ba génn jaazibiyatul ard ba kawe, bu yóbbaalewul oxygène bum nooy dee da koy dikkal, day tàmbalee ci am xat-xat mu metti tiis lool ndax amatul lim doon nooy, ba bu fa yàggee rek daldi dee. moo tax aay bi bokk na it moom it ci aay yi nga xam ne xam-xam dox na ba wane lu leer naññi ne mbir yi ndeke nii la mel, waaye mbir yooyu nag alquran tuddoon na ko yàgg na, junne at a ngi ni ak ñeent téeméer lu tegal, ren yaa ngi ci 1446 keroog bi yonentu gàddaayee bàyyee koo Màkk dem Madina ak tey ji junne at ak ñeenti téeméer ak ñeent fukki at ak juróom benn at. mu ne ku yàlla bëgg a jubal day ubbib dënnam lislaam doon lu leer lu jàppandi lum nangu ci moom, waaye ku yàlla na mu sànkit ab xolam day xat lool, nekk ci tiis ba mel ni kuy yéeg ci asamaan amatul oxygène bu muy nooy, ku ñàkk lu muy nooy na muy xatee na muy nekkee ci jafe-jafe. kadhalika niki noonu yaj'alu lay defee allahu yàlla ar-rijsa lëndëmu kéeféer wala lëndëmu bokkaale wala sobe ala alladina ci ña nga xam ne laa yuminuuna duñ gëm. naka la yàlla di sharxoo dënnu jaam bi, xolu jaam bi ci lislaam, ay asar yu bari rot na ci ginnaaw bi ci ay aay yu bari rote. yàlla wax na afa man sharaxa allahu sadrahu lil islaam fa huwa ala nuurin min rabbih, ku yàlla leeral ab dënnam te xolam la ci jublu ci lislaam, kooku daa nekk ci leer gu bàyyi ko ci boromam. yàlla day leeral ab xolam, léppi lislaam bu dee ay ndigal la day doon lu leer naññ fi moom, mu am cawarteeg tawfiixu jëfee ko nañ ko ko digalee. yépp yu lislaam tere mu mën a am tawfiixu bàyyi ko nañ ko tere, am tawfiixu wéetal kennal yàlla, tawfiixu topp yàlla, tawfiixu jëf ngir yàlla, doon mu'min, doon muslim, doon muhsin. afa man sharaxa allahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbi walakin allaha xababa ilaykum al imaana wa zayyanahu fi qulubikum. yàlla nee na yàlla moo leen bëggaloo imaan, gëm yàlla moo ko taaral ci seen xol,
saxaaba yi lay waxal wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan yàlla moo leen sibloo kéefér sibloo leen génn topp sibloo leen ak mooy ñi mel noonu ca saxaaba ya ak ñi ñëw seen ginnaaw mel noonu ulaayika humur rashidun ñooñu ñooy ñi jub ñooñu rek ñooy ñi jub laaj nañ yonent bi kayfa yashraxu sadrahu lil islam yàlla naka lay sharaxee dënnu jaam bi ci lislaam ya rasulallah mu ne nuurun yuqdafu fiihi fa yansharixa lahu wa yanfasex leer la gu ñuy sànn cib xol bi ubbee ko yaatu lislaam leer nañ fi moom ñu laaj ko loolu ndax am na màndarga mu koy wane mu ne màndarga bi mooy kim nekk ci moom day doon kuy dellu ci yàlla di jëf ngir ëllëg waaye sori lépp loo xam ne jëfi àdduna la waaye day doon koo xam ne day préparé di bàyyi xel bésub dee balaa muy ñëw wa haada lii siraatu rabbika mooy yoonu yàlla sa boroom mustaqiman muy yoonu jub qad fassalnaa tàqale nañ al ayaati aaya yi li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yadhakkaruun danañ fàttaliku danañ waaru te ñooñu lahum ñeel na leen daaru salaami karug jàmm ga inda rabbihim fa seen boroom waxoo moom sa boroom wala waxoo moom seen boroom rek waliyuhum mooy aji méngoo leen bi ma ci sawbus la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yamaluun di ko jëf yàlla ne leeral nañ firi nañ wax nañ aayaat yépp ci képp ko am xel di xalaat di fàttaliku képp koo xam ne waar dana dugg sa xol ngay waaru waaye ñi jaar ci yoonam wu jub wi nekk ci diineem ji nee na ñoom ñooy am kërug jàmm ga ëllëg muy aljanna yàlla méngoo seen lépp bi ma kaanu yamaluun yàlla nañu ci yàlla boole sadaqallahu alazim